salaamaaleykum mbokku BNTV Sénégal mu nuyuwaat leen ziar leen bu baax a baax comme ça su ne rek niñ koy defee waxtu wi la tembe bu daal di jotee 21h nga am sa plateau koor fii si biir BNTV Sénégal ziaraat leen bu baax a baax jox ku nekk wàccuwaayam ñaanal ñëpp jàmm ak salaam su sutura ak tawféex ziar bu baax a baax wax dëgg neex yàlla ñi nga xam ne heure bii tembe dañuy bàyyi seen lépp nekk seen plateau koor biir BNTV Sénégal jàpp ko nag te koo bàyyi boole si seen i commenté ak seen yu baax tubarkàlla amuñu seen fay waaye nag ñu ngi nuyu kilifa diine ak kilifa day di sàkk si ñoom ñaant di leen ñaanal bu baax a baax ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñi ngi si lalu hôpital yi di leen ñaanal yàlla fëggal leen seen bopp bañ delluwaat seen kër saa su ne nag sama biir kàddu da ngeen koy dégg ma ne leen nag ñi nekk si prison yi defkatu dëli yi doongu nekkuñu fa am na ñoo xam ne ay innocent la ñu defuñu leen waaye suñu borom yàlla na leen sàmm ba génn leen fa ba la leen fa yóbbu du leen fa yóbbuwaat ci barki Seydina Mouhamed 9e plateau seen plateau ko wax tey nag ma yem ak samedi tubarkàlla suba la élection boo déggee élection nag di nga xam lënt yi nga xam ne daf siy am si kanam tuuti gars yi dinañ ñëw faram fàcce ko heure bii nag waxtu wi la tembe yow may doog a bàyyi nopp yaa ngi sa biir émission seen plateau ko fii si biir BNTV Sénégal comme ça su ne nag bu 21h jotee ni ñuy toogee nii yanji noonu tubarkàlla jàkkaarloog yow seen plateau ko nee naa leen nag dëgg-dëgg mburu mi fii rek lay tàngee ay dëgg-dëgg fii rek lay daal di xoyom mais plateau ko BNTV bu tegoo beneen plateau bu tegu dëgg-dëgg da ngay xaar ndax nee naa leen équipe de choc la te équipe yu bëri talent lañ ñu xam li ñuy wax tubarkàlla am ay ustaas yu macha allah yoo xam ne buñ ñee der dëgg-dëgg nga xam ne xam-xam daal dinay feeñ waaye nag sama wet maa ngi si feggoog Khadija si la belle Khadija sama beneen wet bi maa ngi si feggoog ustaas Balla Dia mi nga xam ne tubarkàlla nee naa leen ustaas xale moo mën moo ëpp doole moo gën a fete xale su ma tourné nii damay ànd ak Serigne Thiam tey moo may indi rubrique seen actualité feggoo si ak soxna Khadija si Oustaz Babacar mu Cheikh Seydi Aboubacar tubarkàlla disponible hors pair saa su ne naka nii rek laay ànd ak seen plateau ko wax directeur de production Samba Ba bopp loo jëri tukulal ay Racine Bourou Guédé waaye sama bàyyi bàcc ma Samba duma ko fàtte benn yoon ndax tubarkàlla bu lépp yànjee rek dëgg-dëgg moom la ma nuyuwaat leen bu baax a baax 9e numéro seen plateau ko wax yow bu may doog a bàyyi nopp bul zappé tegal fii tey rek ngay dégg dëgg Khadija noo def ba am nga jàmm. soxna Aïcha maa ngi lay nuyu di la ziar. di la jox sa wàccuwaay xam naa ni soxna Chacha nga bëggoon a wax. waaw gis nga ormal ma rek. moo tax ma ormal la noonu ndax maa yow dañoo bokkoon borom kër macha allah. dëgg la. maa koy daal di nuyu ñi ma bokkal plateau bi di nuyu Oustaz Balla. day daw rek di ko wax ne moom namoon nañ ko te na bàyyi daw bi day daw rek. di nuyu Oustaz Babacar Ndiaye moom mu nga xam ne moom itam dawkat la mais itam mu wéttali ñu. dëgg la di nuyu sëriñ sama naataango bi nga xam ne moom laa bokkal li nga xam ne mooy rubrique seen actualité. dëgg la ko defee si kanam tuuti dina am lu mu ñu andil rek ma daal ko si fekk si rek ñu faram fàcce ko duñu wax jàmm nag. waaw dafa mel ni sëriñ nag tey moom dafay ñëw pour rek wéttali la. waaw dëgg la loolu mënta ñàkk. ndeke équipe nag xale. sam papa am inspiration nag dëgg neexul. xaj bal la jëpp la jëritu couleur ale racine sama waay tubarkàlla boo grand bu boo ñëpp bëgg say verre xanaa optique vision lu jóge. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. soxna Aïcha maa ngi lay nuyu. di la ziar bu baax. delloo ziar tabarakallah di nuyu waa plateau bi yëpp. di jiital ci nuyu bi tabarakallah sunu xarit al oustaz Babacar Ndiaye. dawkat bi nga xam ne tabarakallah ko woyof la. wax na ko sànq te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man tawaada lillah rafa'ahullah. maanaam ku wàccee sa bopp yàlla yëkkati la. tabarakallah ñu ngi koy nuyu baax di borom xam-xam di ko sell. di nuyu tabarakallahu Serigne. mi nga xam ne mooy borom ataa ji mais tey dafa daw. waaw tey moom xam nga fu mu féetee moom ñeenti fan ak ñii Serigne day daw ataaya. moom rubrique actualité fi mu toll nii ay cas moo ko sonal cas. boobu il faut mu topp Khadija moom di xëy di kaaw bi. waaw kon mu ngoog Serigne maa ngi leen nuyu baax di la ziara tabarakallah di nuyu nag soxna Khadija. tabarakallah moom tamit di ko ndokkeel bu baax. soxna Aïcha daal nuyu naa la ñëpp rek macha allah. jërëjëf tey nag dellusiwaat nañ seen plateau BNTV Sénégal. yow tubarkàlla nee naa la nuyoo sax tubarkàlla dafay am cas dëgg neexul xaj Balla la xaj Balla Dia oustaz au père tubarkàlla nee naa leen tey rek ngeen dégg dëgg ndax nee naa leen tubarkàlla ñaari oustaz yi gën a mag biir Sénégal moom lañu am biir plateau BNTV Sénégal muy seen plateau ko Serigne Thiam Babel Demba Thiam borom leen waas noo def ba nga jàmm. waaw Sasa ñu ngi sant yàlla bu baax. di nuyu ñëpp di nuyuwaat ñi nga xamante ni ñoo toog seeni kër. di seetaan seen émission bu am solo bi ci BNTV Sénégal. tey nag ñu fas àndaat ak yéen ci beneen émission bu gën a neex. incha allah di nuyu ñaari ustaas yi di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. di nuyu ñëpp rek. di nuyu ñëpp di ñaan yàlla lu ñu fi wax rek mu doon loo xamante ni lu baax la. jërëjëf merci beaucoup Serigne Thiam mooy feggoog tey soxna Khadija. mu ngi rubrique seen actualité léegi di ngeen xam li gën a fës ci net bi. Hadj Babacar mu Cheikh Seydi Aboubacar borom 50 soit yow oustaz hors pair aw la cat sama waay yaa mën nag
taarkaal xam naa ne day boo doon góor nag mën a yor ñaari soxna de ñaari soxna moom mën nga kaa yor moom. su ma tourné si Balla. ko yaa gën a fi xale soo ñëwee ci man ne ma yaa gën su ma ñëwee si yow. ne maa nii rek laa koy paasante. ba xam nga ma jàmm. yow daal tabarkalla yow daal mën ngaa yor ñaari soxna wala léegi comme jigéen nga nag léegi ñu yor ñaari soxna te xamul nuñ koy yoree ñu ñëw ci yow nga formé leen nañ ma laaj loolu la ñu war a def nañ ma laaj tabarkalla métti bi métti wut. méttiwul de laaj jigéen mu orienté la teg la ci yoon waaw. waaye nag taal may ragal nga sànni leen de des fois wax leen leen lu ma lu sama jikko ji dikk de. tabarkalla aoudu billahi min ashaitan rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokk ñi mbokk yàlla dañu seetaan fii ci BNTV ak seen wóolër Oustaz Babacar Ndiaye tabarkalla ñoo dellusiwaat yéen ci seen 9e numéro ànd ceeg suñu wóolëre Serigne Aïcha wala soxna Aïcha ban laa ci wax moo du ma la gàgganti métti wut loo baax. tabarkalla li moom du ma daanu tey dama laa may jàmm tabarkalla Serigne bi Serigne Thiam. Serigne Thiam Babel Demba mënu ma nag ñu ngi lay chaque jour ziar dina ko baax fàttali macha allah mënta ne. soxna Khadija Rasoul waaw. tabarkalla yàlla na nuru turandoom après sama question bu ko fàtte dégg nga yow soxna Aïcha lu sax yow defoo ko. soxna Aïcha waaw. waaw wax nga dëgg nag suñu plateau bi nag daa yéeme de Aïcha ak Khadija yëpp soxna yonent boobu ah te daa mel nag thème bi nag daa mel ni foofu la nar a jëm nga ni kon nag yéen moom rek daanaka thème ngeen des fois xam nga li soxna Aïcha soxna Khadija très bien ndax moom dafa may wax luy seetlu sama xol bi daal. boo gisee ma mujjee oustaz Balla nag day sama oustaz préféré waaw déggal li ndax boo dee ndaw ñeme téere yi ñeme gëstu yàlla du xaar ba nga màgget mu doog laa jox loo koy doyee boo dee ndaw loo amul boo dee ndaw ba màgget loo koy doyee dara tey fi mu toll nii boo toogoon fekk benn paa bu am 80 ans nga ne ko kaay ñu jël nga liggéey entreprise ba lu liggéey bi bëri xaalis paa bi du la amal njëriñ wallaay dëgg la soo la kaay ma yóbbul nga jàngale ci daara ji du mën a jàngale soo la ko kaay ma jox la bitig nga jaay du mën a jaay kon li ñu ciy déggee mooy ndaw kon nag bu lu ñu yàlla na too ñu nekk ci nab na bi Oustaz Balla yàlla na yàlla sàmm la te jàppandil te barkeel liggéey bi ba sa saaba ci kanam incha allah jërëjëf équipe de choc la nee naa leen dëgg-dëgg képp koo xam ne wutu nga sa morom mën na laa wutal ni wax dëgg neex yàlla nee naa leen BNTV Sénégal équipe de choc la équipe boo xam ne dëgg-dëgg ay jàmbaar rek ñoo fi daal di nekk nee naa leen man mi toog fii tubarkàlla mënuma dara maa gën a yéemu waaye nag maa gën a yéeme waaye maa gën a tuuti si plateau bi waaye dëgg-dëgg tubarkàlla bu ñu fekkee nii ñu toog feggoon nii nga xam ne dëgg-dëgg liggéey rek ñu ñor liggéey rek moo ñu daal di ñor xam nga nag yaa may tooñ des fois bu ma la toppee sama papa bàcc ne ma dangaa yëpp oustaz te xam nga yooyu nag tubarkàlla yaa may tooñ bëgg ma coow oustaz day fay commercial li muy def ni day jaay boppam mooy man yooyu man jar naa nag ba noppi dangay fay man commercial xam nga man bi ma borom njurul jëlee borom jàppandal ak borom dookaa boppam de oustaz Balla xam nga ne nag wax dëgg neex yàlla nag man asri dëgg la ak mu ko bëgg kii ayca saa yu su ne nag ma ne leen rëbbkat boo gis kay faxal moo di mbokkam tubarkàlla suñuy partenaire saa su ne nag du ma wéet tubarkàlla si di leen waxal lu baax ndax dëgg-dëgg bi BNTV taxawee ñoom ñoo yëkkati seen xaalis dugal si gafa gi dugal seen plateau ko nee naa leen chaque jour nag ku may njëkkee mooy sama yaay Sodou Pouy fashion borom Touba marché Zing Touba centre commercial Touba marché Zing su ma jógee si moom damay dem si Tako création la reine du foulard Kër Massar su ma jógee si loolu damay dem si Médoune création Sicap Mbao dëgg-dëgg nag dem si Fallou Ndiir boiserie Xelkom jóge foofu nag dem si Lamp Abdou Ndiaye Baye Fall borom Lamp Fall Tissi te war kàlla jàmbaar ji nekk Caaroy Gaar ba jógee foofu dem si Fatou Kinde Ndiaye borom complexe couture Serigne Fallou mi ngi fii si kër Mbaye Fall fii nii si Sicap Rhodus bi rek tubarkàlla ñii lay àndal saa su ne nag waaye samay sponsor ñi nga xam ne ñoo yanjal sama table tubarkàlla defar ko ba mu jekk muy waa groupement Kaay Baax di def loo xam ne lépp loo xam ne produit local la céréale bu baax muy caakiri bi muy araw bi muy tubarkàlla madaar bi ak saabu bi ak leneen mi ngi si groupement Kaay Baax ñu koy liggéey sama yaay Penda Wade mankaa nuyu di ko ziar bu baax a baax su ma jógee si loolu day feggoog tubarkàlla café Touba cant gi muy café Touba gu neex café Touba goo xam ne parfum bi dafa adorable boo ko seggee tubarkàlla nga xam ne dëgg-dëgg café gi jàmbaar dëgg-dëgg moom moo ko defal ñi lay àndal sama plateau ko wax saa su ne nag chaque jour li ma leen di wax du ma si wéet benn yoon ndax tubarkàlla nag rëbbkat boo gis kay faxal moo di mbokkam su ma jógee si loolu damay ñëw nag directement si sama rubrique actualité ànd feggoog seeg tubarkàlla
Serigne Thiam xam nga ne balaa tàmm waaye tey tubarkàlla xam nga dangaa baax dangaa bàyyi sa rakk tubarkàlla mu dugg si terrain bi dogal aja tey Serigne lan moo gën a fës si actualité bi. waaw c'est ça comme ni ñu ko xamee rek. fan yi yëpp li nga xamante ni moo def buzz moo xew mooy campagne électorale nga xamante ni fekk élection yi weesuwul moom kenn du am jàmm. dafa mel ni campagne bi tëj na suba la ñuy dem élection waaw comme ni nga xam ne campagne bi tëj na. suba mooy élection incha allah ñu ñaan yàlla mu yéegal ñu seeg jàmm. ku nekk tànn ku la neex ci jàmm ak salaam. ñu delluwaat ci suñu yitte. waaw parce que Sénégal moom. defe naa ne loolu lañ bëgg ñëpp loolu lañ bëgg. amuñ jotu nekk fii di voté ba pare di def ay coow yi affaire yooyu noonu. li gën a fees nag ci campagne bi bokk na ci ne ay nit yoo xamante ni jóge nañ fii dem fee bokk na ci le doyen Habib Sy bi nga xamante ni que ak Cheikh Tidiane Dièye ñi nga xamante ni ñoo ngi yoroon seen parti ban dem ba nga xamante ni jàll nañ ci parrainage yi léegi nag bàyyi nañ fa loolu lépp dem nañ rejoindre li nga xamante ni mooy coalition Diomaye. dañoo joxe woon caution 30 millions. waaw joxe woon nañ lépp waaw loolu nag jaaxal nañ ñenn ñi jaaxalul ñenn ñi waaw question bi nit ñi di posé nag mooy ndax le président Ousmane Sonko moom ak partem di Pastef mi nga xamante ni ñoom ñoo woote woon ne dañuy dégager système bi bu nee ba nga xamante ni ñi bokkoon système bi muy ñoom la doyen Habib Sy ñoom ñooñu ñooy ñëwaat di ànd ak ñoom système bi la bokk waaw ñoom ñëpp Habib Sy ak kan la ak Cheikh Tidiane Dièye ok bu nee ba xam ne ñoom ñooy di ànd ak la coalition Diomaye ñu mën ko wax Pastef ba tey waaw ñenn ñi di si xaw a am ay jeex jaaxa bu yaakaaroon ni parce que ministre de l'intérieur da ko dissoudre. waaw ñëwoon waaw kiiwaat nañ ko waxoon naa. dañ ko bàyyiwaat waaw kiiwaat nañ ko. suite à bi ñu libéré le président Ousmane Sonko ak Diomaye. waaw loolu daal mooy li nga xamante ni que gën na fës si campagne bi moo gën a fës si net bi daal. waaw gën na fës si net bi ak campagne bi. soxna Khadija dégg nga li Serigne Thiam bi ana ban jàngat nga si moom mën a def si candidat yi nga xam ne jóge nañ si parti dem si beneen parti ay candidat yoo xam ne dañoo investiroon comme seen 30 millions yi ñu investiroon ak seen parrainage yi ñu wuti woon léegi après ça sert à quoi. comme ni ko Serigne waxee rek sister Aïcha wala sister Sala waaw comme ni ko sama rakk ji waxee rek gannaaw ba ñu jógee si ay jiixi jaaxa ay coow ay problème ñu pousse élection fii indi fii gis nañ ne dem nañ ci mujjee nañ jàpp datu élection yi daal dem ci li nga xam ne mooy campagne bi ba ñu dégmalee campagne bi nag li gën a fës mooy gis nañ comme ni ko Serigne Thiam waxee ay candidats yu daal di bàyyi seeni parti daal dem fekk ji Diomaye ñuy laaj nag ba xam ndax loolu lu ñu tërëroon na bu yàgg wala sax ñoom dañ ko waxoon parce que dañuy dégg ñenn si ñi naan maanaam kii di président Macky Sall dafa teg ay plan si biir bi nga xam ne mooy 19 candidats yi maanaam am na fa yeneen candidats yu dul Amadou Ba waaye ñii tamit naan Sonko si boppam am na yeneen candidats yu dul Diomaye yeneen pion yoo xam ne ñi ngi bañ demee nag ba gis ne nag ñu gis ne Diomaye moo fi sës moo fi nekk dernier choix ñoom nag dañoo daal di bàbbeek ko bàyyi li nga xam ne moo di seeni parti daal di ñëw fekk si li nga xam ne doonul lu ñuy ñaawlu luñ lay guleet parce que yàgg nañ gis ay parti yu bàyyi ay parti seeni parti dem di fekk ji yeneen parti duñ ne nag ko bàyyi sa ànd boo dem fekk seen borom ndax ànd bi yëpp politique dëgg la di ñaan rek comme tey la ñu tëj li nga xam ne mooy campagne yi ñu war a dem ci élection yi suba incha allah kenn ku nekk xeex bi mooy nga daal di jël sa carte rek daal di daagu naan dem ba fa ngay voté ku la neex. Oustaz Balla dégg nga li Serigne ak Khadija indi xam naa Oustaz Balla tubarkalla yaa neexi ree nag dëgg-dëgg loolu mën ta ñàkk sama waa ji dégg nga li soxna Khadija indi ak li Serigne indi njiitum réew jamono ji tànneef bi mbiri jaxasoo na am na ay lënt gaa yaa ngi xëcc boor bi ñii di xëcc boor bee ñii ne diwoy falu ñii ne diw du falu am ñoo xam ne di fëgg seen dënn waaw jërëjëf soxna Aïcha maa ngi dokkeel bu baax Serigne ak soxna Khadija li ñu indi am na solo mais ala kulli alin ànd moom mënul ñàkk mais daal booy ànd ak nit na fekk ànd ba nekk lu dëggu waaw maanaam daal lu sincère comme ni ko France di waxee mais booy ànd ak nit ànd gi tegee ci ay tappale tegee ci ay naxasaxanaan fa ngeen di mujj mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Serigne Touba wax na ko mu ne bépp ànd boo gis ay nit ànd mu tegee ci dëgg mu ne fa ñuy mujj mooy alhamdulillahi rabbil alamin mooy ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef waaye ànd bu tegul ci dëgg rek fa ñuy mujj mooy xeex xuloo kon daal ànd gi nga xam ne ànd nañ ko na nekk rek ngir li wajhillahi waaye na tamit na nekk
lu nekk lu dëggu ndax sama borom wax na ci alquran ne yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqina yéen ñi nga xam ne yéen gëm alquran ragal leen yàlla te ngeen nekk ñu dëggu kon dëggu dafa am solo waaye su fekkee da ngay ànd ak nit ki di calcul te beneen bi tamit mooy ñi nga xam ne actuellement ne dañoo pare pour laaj réew mi maanaam nañ bàyyi xel ne buñ ñëw rek pour nguuru mais nañ ñëw ngir maanaam liggéeyal société bi liggéeyal ñi nga xam ne ñoo fi ne mais yow nga taxaw di xeex naan ñi fi nekk ni defuñ fi dara nga ñëw tamit waaw gën a pire loolu tamit wax dëgg fi yàlla xaaruñ ko ci ñoom waaw moom daal ñi ngi jëm ci élection yi ni ki suba ki nga xam ne mooy gagné yàlla wax na ko bu yàgg léegi actuellement ne xam nga lu des ñu yegg ci rek yàlla def li muy def waaw mais yàlla noppi na bu yàgg waaw ndax yàlla moom mooy kii joxe nguur kenn joxe nguur ku dul yàlla wallaahu yuuti mulkahu man yasha des fois mën na leen juif bu ndaw am waaye juif bu mag bi si kaw muy rabbi sama waat wala ardi waaw dëgg moom la di xaaj bal la xaaj yow Oustaz Babacar Ndiaye dégg nga li soxna Khadija indi ak li Serigne Thiam indi élection yi suba la incha allah dëkk bi dafa war a dal apaisé wu dëgg buñ ñu fi indi benn jikki jàkka waaye nag candidat yi dem nii di dem nii est-ce que ñoom jotul woon pour ñoom ñu bolok def benn bolok moo gën pasar ak yeeg tas gi ñu naan di 19 candidats nga dem ba à la dernière minute nga rocceeku dem xooli fi nga xam ne yow ëllëg peut-être yaa ngi fay séntu leen. jërëjëf soxna Aïcha ci laaju am solo yi ne ko imaam Balla waxee gis nga xam nga ne ñaari parti rek waroon a am. ñaari parti dong nga waroon a am. comme ni ko États-Unis amee. dong day yaxanalam réew seen alal. day sakkanal alal. day yombal ay élection deuxième tour du am. boo meree fii rek ngay dugg. moom ngay amul feneen. boo meree fii am la naqari fii rek fi sos wala toog sa kër. waaye fukki parti ak nangam. kenn ku nekk génn ay millions teg ci taabal ji. génn waat ay millions neexal ñi lay àndal. génn waat ay millions def ci baas ak seize ak nangam lakk gasoil piip sonal nit ñi millions yooyu ngay génn yow wóor na la doo gañe. xam nga li gën a metti te xoromu mooy yennoo piip ba ngoon te bu la sa soxna laajee nijaay ndax gëm nga ne da nga gañe ku la tegal kaamil nga waat ne billaay du ma gañe ñoom ñëpp ku ne mën naa teg loxoom ci kaamil daal ne billaay du ma gañe waa léegi piip ba ngoon tànqal nit ñi lu ko fi jaar am ñoo kenn xamu leen fi mu toll nii moo tax lu mu bari dañ ne tàgge boo dégg am na jàppal waay léegi moo tax ñaari parti rek daanaka ngay dégg bu bëree ba dégg nga dégg ñett nit léegi ñaar moo mën a am waxtaanoon ci suuf ne ko bu ñu demee ba affaire yi jóg ma ñëw ci yow wala nga samp sa ndënd yaakaar da nga am dara dem ba mu yàgg nga yëm ne buggoo perte les rek nga ne kon naa daw gaaw ndax ma am lu ma dooni kooku noonu daw gaaw ne dafa bëgg am lu mu dooni te nekkutoon lu ñu waxtaanee bu ëllëgee bu duggee ca parti ba lu yàqu ca parti ba moom. moo ko yàq dëgg la. ak wér. waaw parce que mooy réunion boo xam ne nii waxoo ba réunion ba jeex réunion boo dem ka waxut ba réunion ba jeex bu ñu génnee lu fa senn ka noppoon waxut la. waaw. non c'est que damaa bañ a jël kàddu mais non man xam naa ne bàyyi ma sa waay wax dama ko def gars mais du ma koy def mais mënu ma wax noonu mais xam naa du ma dem moo tax bàyyi ko foofu loolu la ñu mujjee léegi kon li gënoon mooy mu nekk ñaari parti léegi bu nekkee fukki parti ak nangam yàqum xaalis dong la jeunes yi nekk fii liggéey amul liggéey màggat ñi nekk fii sonn problème yi nekk fi 30 millions yi ngay joxe te wóor la doo dem fenn pour présenter wu rek pour l'essentiel daal man naa nekk lenn espèce de commerce la mooy 30 millions yooyu su diw gagné su ma fa nekkee ministre danaa ko récupérer waat kon poste ban la nar a jox pour ñu defar tali yi pour hôpital yi yow nekkee moom nga fas yéenee luubal te am réew pour mu dox il faut que système buñ bañ ne nekku fi ba génn fi dañoo far wax fexe ba système ba ñu defaat ñu raxas ci loxo yi ñëpp wasalaam ba kàddu gi ñëwaat. jërëjëf Hadj Babacar mu Cheikh Seydi Aboubacar tey lii lañ ñoo indiloon rubrique seen actualité fii seen plateau Kox mu yemoog 9e numéro bi tey nag mu nekk samedi suba ñu daal di jëm élection dëgg-dëgg Serigne Thiam ana sa rubrique ana lan nga koy tëjee ak lan ngay ñaax jeunesse bi nga xam ne suba ñi ngi dem voté ji incha allah. waaw di soññ ñëpp di wax ñëpp rek ñu dem voté si jàmm ak salaam ñëwaat waaw kuy dem nag bul sol ay tiset
fii laa farak yor ay leen loo xam dañ leen di wàññi dañ la koy ràññale autant pour moi loolu loi bi daf koy tere ku dem na nga sol sa yére yu nga daan sol teel a jóg dem voté ñu si waat jàpp sa njàmbur ku yàlla jox ndam li ñu xam ne kooku moo ko gañe. non man am naa ko far. non c'est que nag yàlla mooy joxe saa waat bi yàlla jox na ko ki mu ko jox ba pare yàlla moo ñu jiitu waaw mais man moom am naa ko far. am nga yow foofa. waaw te dinaa voté incha allah non garaaw. du ma ko ñettali man amul problème. du ma ko ñettali nekk bàyyi noonu rek. bàyyi noonu rek. soxna Khadija. waaw comme ni mu ko waxee rek ñaax jeunes yi wala ñaax nit ñi sax nañ dem voté ji wallaay si jàmm ak salaam. bañ a wonewu bañ a yegg di jël 10 000 jàmbur di ko lekk. te xam nga ne doo ko voté. jërëjëf jërëjëf te xam nga ne doo ko voté 10 000 yooyu ñi lay jox bu subaa moo la na la wallaay mais des fois nag am na ñu mat ñoo xam ne boo leen joxee 10 000 dañ naan jiit seen poos gis nga carte yi ñuy for nii dañuy dem ramasser la ko ni ko diw laa bu bateel fekk bateelu ko. daa jël 10 000 francs yi jël lekk. gis nga nañu bàyyi jeunes yi ñu conscient ñuy voté ji tamit nañ leen bàyyi ñu nekk seen jàmm bu kenn ger kenn bu kenn korompu kenn ku nekk gëm nga sa bopp ku nekk wóolu nga sa bopp ba posé candidature ba dem élection ne yow yaay gagné amal ngor bul génne maletu xaalis bul kar nit ñi si mbedd mi bul jëli nit ñi si biir kër yi naan leen kaay leen ngeen dem voté ji par force vote devoiru citoyen la nañu may jàmm ak salaam que le meilleur gagne. wax dëgg neex yàlla moom de kartam bàyyi ko kartam mu def li ko neex. ache nag dañuy dem xooli suñuy partenaire seen plateau gox ñëwaat léegi si biir plateau seen plateau gox fii si biir BN TV Sénégal. merci beaucoup retour au plateau ginnaaw bi ñu demee nag seeti suñuy partenaire jaajëfalaat leen bu baax a baax yow may doog a bàyyi nopp wala yow miy doog a taal sa chaîne YouTube wala yow miy doog a nekk TikTok Instagram YouTube tubarkalla yaa ngi sa biir plateau seen plateau ko wax fii si biir BN TV Sénégal di am nag tous les jours à partir de 21h saa su ne nag ak liñ fi teg waaye saa su ne ak liñ fiy waxtaanee tey nag tubarkalla dama fay dalal ñaari ndaanaan nag si lu ñu doon waaye jàmbaar si lu ñu doon waaye bëri xam-xam loolu tubarkalla te nangoo koo joxe te oyof si loolu tey nag Oustaz Babacar mooy pelloog xaaj Balla tubarkalla ma bàyyee la plateau bi doon arbitre bi teg la samay tànk xool leen ngeen def lu leen neex yaa ngi dégg ku nekk ak fi nga far nag si Balla laa far yow kaa bi pap bur mu demee alaaj Babacar Oustaz Babacar Ndiaye mu jël si Aboubacar waaw ku nekk ak fi nga far man si Balla laa far waaw man dafa ngeen sama neen rek jox ma Khadija aja tey lan ngeen ñuy indi tubarkalla li gën a si diine ji lan ngeen ñuy defaral waaw nañ ko delloo ci Oustaz Balla rek comme moom moo war a jël kàddu gi mu dugg ñu ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam waaw tabaarakallaahu jërëjëf soxna Aïcha al Oustaz Babacar Ndiaye tey nag dañuy dugg ci sangu-sang yi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mboolem góori yàlla yi kenn ku ci nekk la nga am yaa ngi ko tànqee ci géejëm ka est-ce que waaye sayyiduna Muhammad mooy ki nga xam ne yàllaa ko bëggal boppam est-ce que xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla taggee na ko nu ne yàlla tagg na yonent bi ci làmmiñ ndeysaan ne làmmiñam wax du wax lu dul dëgg lu mu wax dëgg la ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa yàlla jàllal bi ko tagg Seydina Muhammad bët ya ne bëtam ya du xool mukk lu mu warta xool ndeysaan lu mu xool loola moo jar a xool ne maa zaaxal basaru wa maa taxa ca sortu naj mi yàlla jàllal bi ko tagg dëndu Seydina Muhammad wallaay ndeysaan ne ko alam nashrah laka sadraka yàlla jàllal bi ko tagg turam wa na ko sa tur bi danaa ko yëkkati ndeysaan ba ku ko bëggut a xam man yàlla du ma la wa rafaanaa laka zikrak moo tax mu ne wa rafaanaa laka ndeysaan zikrak waaye yonent yàlla Muhammad moom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul góor ga ca Tuuba Mbàkke tabaarakallaahu ne atii'u ilaahi xaadiman lil wasilati ndeysaan Muhammad al kaafil baliyati mu ne aji topp laa sama borom ndeysaan waaye nag aji liggéey laa sama wasila ñu ne ko kuy sa wasila mu ne Seydina Muhammad kon Cheikh Ahmadou Bamba Mouhamed rek lay topp waaw Muhammad rek lay topp ñëw na ñaa yoro laay topp Cheikh Ahmadou Bamba Mouhamed rek lay topp kon yow rek laay topp kon jiw yàlla indi ko bu yàgg waaw la cat war yow laay topp xaadiman lil wallaay ndeysaan Muhammad al kaafil baliyaati ana xaadim rasul nee na ko yoro laay topp mu ngo ñun tamit Mouhamed rek la ñuy topp Mouhamed rek la ñuy topp jeex na waaye gis nga Seydina Muhammad moom wallaay ndeysaan moom la Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu
di woy ca téere mu tedd ba xilaasu dahab ne ko tallahi maa xiftu tax nii fan ala qasami Maodo looy gëñ mu ne charwaxu maa dammahul asdafu mi ngi tuwami Sidaaji Malik nee na tallahi maa ngi gëñ ci yàlla ñu ne ko waa Maodo looy dox di gëñ te mu ne gëñ gii may gëñ ma kafaara mukk ndeysaan ñu ne ko Maodo looy gëñ mu ne maa xiftu ragaluma tax nii san teñu ala qasami sama ngëñ gi xam nga teñu mooy lan teñu mooy nga wax dara fekk da ngaa gëñ la nga waxoon amul nga war a kafaara waaw Maodo mu ne ragaluma lii may gëñ de ñu ne ko looy gëñ mu ne char waaxu ndendal yonent yàlla Muhammad ku mel ni moom maa dammahu lam yabudu maa ngi ñëw maa dammahu musu koo jur wallaay ndeysaan al asdaafu yaay min too mi tukki ci doom ku mel ni yonent bi bu la neexee nga ne maa dammahu musul koo taf al asdaafu sadaf min too mi tukki ci wurus sadaf mooy li nekk ci biir géej waaw nga xam ne mooy ëmb wurus loola mostu ëmb wurus bu mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yaay mostu jur mostu ëmb doom ju mel ni Seydina Muhammad bu leen tiit bu leen jaaxle biir plateau BN TV Sénégal rek lay daal di am xoolal macha allah moo dem ba mu yàgg ca xilaaf mu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa aliyanu naasi qaalu lam yakun abadan bayna sahabati za maddin min al qadim mu ne yonent bi moo gën a nooy ci nit ñi waaye nag suñ sëriñ ba mu ñu koy jàngal mu ne nooy ak laabiir xam nga nooy ak laabiir ak nooy ak yambare du benn de léeg-léeg dañ naan kii dafa nooy mais nooy ak yambar léeg-léeg ñu ne kii dafa nooy mais nooy ak laabiir mooy am siyaasa mën a jëflante ak nit ñi mu ne yonent bi dund na ba génn àdduna mostu toog jël tànkam bi tàllal ko lam yëkkoon bay na soxaabati za maddi min qadami moo tax benn waaye mos na ñëw benn arab la wala benn kii la ni koy sax nitu kaw la daal ngeen baax ma ci waxam bi waaw bi mu ñëwee fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi toog saxaaba yi toog Aboubacar Omar ibn Khattab Ousmane ibn Affan Seydina Omar Seydina Ousmane waa ji ñëw na waaw man minkum Muhammad ana kan ci yéen mooy Muhammad ca woyof ga ca dal ga ca mbaax ga mu ne ko waxal sa soxla maa ngi nii moo tax boo nee bàyyi ñes ne bu mosaan a toog saxaaba yi wër ko ndeysaan doo xàmmee kan mooy yonent bi ndax mbaax ga ndax woyof ga ndax teddaanga ga maam rajo mal dama mu yàgg mu ne yonent bi dund ba génn àdduna loxo bu tedd bi mosul dóor góor waxuma la jigéen wal kafu maa darabat zakaran wala unsan mu ne mustu ayibal mbindaan bi nga xam ne moo ko daan liggéey Anas ibnu Malik mu ne liggéeyal naa yonent bi 10 ans wala 15 ans yonent bi mosul maa wax ne ma Anas lan moo tax bale woo fii mosul maa wax ne ma Anas lan moo tax nga def lii kon yonent bi ku neexoon na nekkal la macha allah Maodo dem moom yàgg mu ne moom jol màkka xaysun taxaa majlisun kaanal julusu lahu mu ne jol màkka bu mosaane ñëw ciy jotaay ba fu mu yem rek fa lay toog kon loo cay dégg léeg-léeg nga ñëw ci jotaay ci géej gi nit ñi pour bëgg a wane ñu gis la ni la toll waaw ñaar xajal leen sëñ bi mu ñëw dëgg la waaw bu ñu waxee nga ne yow yonent bi ngay roy wala nga ñëw ci jumaa sax di jéggi nit ñi di jéggi ba ca kanam mu ngoog te loolu ak bàkkaar bu dee moo ci la loolu xanaa bu fekkee ci jumaa la loolu maanaam ngay daw di fatt yër mooy maanaam espace boo xam ne gars yi dañoo waroon a sëslante wuñ nga dem fatt ko amee na la nga dem fatt ko waaye bu dul loola amoo droit di jéggi kenn genre yi dañuy bàyyi ba programme am ñu te sañse ba njëkk naan leen xaar leen ba dernière minute pour nit ñi gis la dernière minute léegi da ngay ñëw fekk ay soto nga ñëw soxna Khadija ñëw jël seen teg ko si kanamam benn yow yaa gën a baax moo tax bu ñu jógee jotaay bi rek feebar ndax bët yàgg mu ngoog waaye Oustaz Babacar xanaa ma yegg Kaolack rek dëpp rek te jox la kàddu gi ci Cheikh al Islam Hadji Ibrahima Baye Niass boo yeggee Kaolack borom Nigeria borom Mali borom Gabon Baye Niass xam nga lu wax nee na Mouhamadul Moustapha awlaahu mawlaahu kull ataaya adnaahu wa alaahu mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbooleem may yi nga xam ne yàlla da koy maye mu féetee kaw ak yi féetee suuf yàlla jël lépp téye ko ci loxom bi ci waxin jox ko Seydina Muhammad moo tax ku ca bëgg da ngay dem ci njol makar mu compal la cay Oustaz Babacar doxal nuruhu awwalu wujudi wujuda Oustaz Balla branché na la lool macha allah waaw xam nga yàlla dogal na Muhammad alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg nga gis ku ne dama ciy barkeelu wala léeg-léeg nga gis ku ne dañuy gàmm wala léeg-léeg nga gis ñu ne la kaay ñu waxtaane yonent bi waaye ragal naa yooyu yëpp yonent bi dafa fees suñuy bët imaam loo laal yonent bi la fii loo laal yonent bi la alayhi salaatu wasalaam xam nga ban ijaaza la nga njëkk yonent bi njëkk am ca
ba yonent bi yàlla di ko formé ci arwaax yi di ko formé Cheikhul Alaaji Maalik indi na ko ci géej yooyu ñu ko doon raxas di ko defar pour ba mu war a ñëw uyunul arwaax yi taabiatun mu indiwaat na ci innal awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami wa alama allahu hadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami góor ga nee na maam aadama mi war a nekk maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bi ñit préparé yonent bi boobu maam aadama ñi ngi koy liggéey pareegul allahu akbar kii maamam la ñu koy liggéey pareegul sët bi di seetaan ni ñu defaree maamam nee na boobu yonent mi ngi jàkkaarloo graatam ñuy defar sa maam ngay seetaan sa maam te kii moo la war a jur te yaa ngi seetaan graatam ñu koy defar ba pare yaa ngi sa graat di diglu sa maam ñu koy tabaxal nekk pareegul sa maam amagul roox te yow am nga roox ba sa roox fu nekk mu fay wëndeelu boo duggee aljanna kudd goo laal ñu bind ca laa ilaha illallah muhammad rasulullah ña war a lekk kudd yéen war a lekk njegenaa yéen war a tëdd muhammadun alayhi salatu wasalaam lañ ci bind laa ilaha illallah muhammad rasulullah léegi nag ijaasa boobu imam la yonent bi njëkk a jot mooy buñ la laajee ban grade lañ yonent bi njëkk a jot mooy wa alama allahu hadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami ñi ngi liggéey maamam pareegul ñu xamal ko yow yaay kan yal ngay war a doon looy def ci àdduna ban nga dëkk ngay dem màkk lay tudd kan moo la fay génne boo fa génnee fooy dem madina loo fay def ñaata at nga fay def lan mooy wàcc ci yow alquran kan kan nga koy jox kan kan ngay defar kan kan ñooy say saaba ci nit ñi kan kan ñooy say saaba ci malaaka yi lii lépp yonent bi xam na ko moo tax bi mu dajee jibril ne ko kan moo mag maa yow Muhammad muuñ ne ko toppal ma ñëw yow man ngay laaj man a yow kan moo mag jibril mu yonent ne ko yow kañ nga fi mu ne ko man daan nga gis fii benn biddéew buy dem di ñëw jibril ne ko man de loolu la daanaa ko gis benn biddéew buy romb nii di dem yonent bi ne ko biddéew booba man la waaw mu ne ko biddéew booba nga doon gis booba man la kon yow maa la mag fuuf ne ko jibril mu ne ko naam mu ne ko est-ce que xam nga ne bu dul toon man yow doo dox mu ne mu ne ko sa noye gi leer gi ci yow yonent bi ne ko man la sallallahu alayhi wa sallam pour muy leer yonent bi nag yàlla ne ko du ma pare yow ndax fa nga jëm dafa metti te da nga fa fekk ay noonu ñu soxor ay yéeféer dama lay defal stage dugal ko ci géeju tabe fóot ko yóbbu ko ci géeju yërmande fóot ko te géej gum dem dana fa def lu ma junni at ak nangam yóbbu ko ci géeju maanu fóot ko yóbbu ko ci géeju baale fóot ko yóbbu ko ci géeju rafet fóot ko rawaxay gi ruuxu gi di topp station yi ba nga xam ne bi def na waxuma lu junni at de ay milliards di année Maodo nett li ñu ko ci xilaasu zab moo tax sëñ Tuubaa ne su ngeen gisee may topp ci yonent bi daw la ko jar da nga damaa xam lu ko jar damaa xam ki ma amal affaire moo tax ma topp ci moom di daw lam yabdu mislu Mustafa Muhammadin sirran wa jëran fil baraaya zamadi Maodo na ko wallaay Mbàkke law lam yàlla ay fu feeñu toon il kaw li ci suñ teer bii ñuy gis tabxal bariyatu fii seulement iyallahu kon ñu lab ci géejug lëndëm maam sëñ Tuubaa nee na ku mel ni yonent bi lam yabdu mislu Mustafa ku mel ni Muhammad doo ko mas a gis ci bët yu rafet yi la ca weex tar la ca ñuul kukk ay karawam sëq ñëw ba ci ndodd mi mu koy defar Fatimatu di ko toppatool ba ñuy weex tar mu am sàkkar yàlla ko wax suuf buy wax ak yow mel ni dafa seex urus ak or te seexu ko bu rombee am mbedd mu am 40 jours muy xeeñ parfois buy jógee du toog du marqué mukk bu jógee aw xeer wi day nooy lu mu dëgër ndax def naan ko yonent bi yow yaa war sama kaw koo dëgg dafa war a nooy ba mu jàll mu doo ko wéy bu jógee fu bëri suuf tànk bi du marqué ndax lan fépp suuf yi ñooy daw ngir barkeelu fi yonent bi tegoon tànkam pour maasale ko bu ko defee nag garab yi bu taxawee ci naaj garab yi daw ñëw di ko keral yonent bi fu mu taxawee ci naaj garab yi ñooy buusa ñëw fekk ko fa naan ko yaa Muhammad moo tax keroog bëgg a Jibril xojee naan ko iqra yaa Muhammad jàngal mu naan ko maa ana bi xaar lan mooy jàngal Jibril bu mu ko bàyyee bi yonent bi di ñibbisi ci këram nee na man li ma jaaxle te booba yonent bi mi ngi ci 25 ans demagul fenn astaghfirullah 40 ans ci lañ ko yónni waaye bi ñu koy jàngal amagul loolu waaye bi muy ñëw bu rombee xeer yi naan ko yaa rasulullah mu geestu bant yi ñu naan ko yaa rasulullah mu xool tabax yi ñu naan ko yaa rasulullah anta rasulullah xanaa xamoo yow yaa ñuy xettali ci sax leer la ñu dox mu ñëw fëgg bunt bi xadijatu zammiluni damaa jomi wa xadijatun sakanat bil xalbi xaayilatan lam yuxdikallaahu fii daarayni laa takam waxoon oustaz doxal ba ci kanam ñu ñëwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn du moom
kooku mooy Mouhamed la ko jar ko jar mani kooku mooy Mouhamed Oustaz Babacar wallaay ndeysaan dafa métti. xam nga fa lay dugg soxna Aïcha dugal. ci maam Khalifa Niass maam Khalifa Niass mooy magi Baye Niass maam Khalifa Niass nee na bépp xol boo xam ne dañ koo xar waaw fekk fa mu ëmb cofeelu Seydina Muhammad maam Khalifa Niass nee na jëmm jooja safaraw jahim xaram na ci moom waaw janna rek Oustaz doguma la bala ngay continuer waaw maam Khalifa Niass moomu danaan gàmm waaw ba mu yàgg mu ne xanaa mun leen a teelu waaw ma wan leen kan mooy yonent bi waaw ak ñu def ndànk dox ndànk Baye Niass daana ko doxal wallaay ba mu yàgg mu dox fay leen lamp yi ñu fay lamp yi mu dox ne nii la yonent bi daan doxee sallallahu gis leen Mouhamed ñu ne déedéet mu ne këf daal ne taal lamp ñu taalaat mu ne kawaram a ngi nii maa la ko wax jigéen nga taxani woon ñëw fekk maam Khalifa Niass di julli mu julli ca gannaawam daal di jël saa yu matt ma teg ca gannaaw ba julli nga jeexee mu taal matt ma tàkkut mu taal matt mi tàkkut mu taal matt mi tàkkut ñëwaat ci maam Khalifa lu xew mu naan lu xew mu ne ko sama matt mi damaa taal ba sonn tàkkut maam Khalifa ne ko yàq nga ko sama leeru Mouhamed gi nekk ci man tax na man bu may julli képp ku nekk sama ginnaaw sa yaram araam na safara moo tax sa matt mi yaram araam na safara moo tax matt mi tàkkut macha allah demal ci maam Khalifa nga jógee si maam Khalifa. ñëwul ma si Baye Laye. Seynek Alassane Laye Seynek Alassane. borom géej gi daal ma daal di dëkk. xaaral ma dugg ci maam Khalifa ñëwal. maam Khalifa Niass radiyallahu anhu nee na bépp jëmm joo xam ne dañ koo xar fekk mu ëmb cofeelu Seydina Muhammad jëmm jooja safaraw jahim xaram na ci moom id kullu qalbin ahabal Mustafa wallaay ndeysaan naarul jahimi alay fa huwa fii xarami est-ce que xam nga yëg nga ne sopp yonent bi ak waa këram mooy fondement diine gis nga boo bëggee yonent bi ak waa këram booy tabax yaa xam R+20 ngay tabax wala R+40 tabaxal waaye boo leen bañee maam Khalifa Niass ne da ngay yàq sa ciment booy tabax booy teg moo xam seng ngay tabax booy teg mu daanu ndeysaan maa la ko wax waaw man kaana hubbuhum asaasa diini wa bughduhum kufrun bi ghayri moom rek moo fi nekk maa la ko wax moo tax mu ne amul benn sikk sàkka ne bëgg yonent yàlla Muhammad charte la ci diine l'islam waaw bëgg yonent bi charte la mënut a ñàkk ndax amul tax kenn ku nekk ci ñun yonentoo tax ñu bind la wa innahu iz arada allahu nas'atana abana min nuuri nabiyil alami cey yàlla dafa bind yonent bi pour moom waaye ñun yàlla daf ñu bind ngir seen ana min allahi wal mu'minuna minni moo tax gis nga xoolal maam Adama mooy suñu maam ñun ñëpp yàlla da ko dugal aljanna ne ko lépp a ngi nii dagan na la waaye garab gële bu ko jege maam Adama seytaane ñëw jàpp ko ba mu lekk garab ga ñu génne ko aljanna mais maam Adama nu ne def na ko borom xam-xam ne nañ 40 ans maam Adama naan yow yàlla jégal ma yàlla bañ waaw mu jigi mu gis ci palaati arash ni ko Oustaz Babacar waxee léegi mu gis fu yàlla bindee turam yi di laa ilaha illallah tofal ci Muhammadu rasulullah mu ne waaw yàlla ni mu màggee ni mu teddee ni mu fooree non attention turam bi fu mu ko bindee teg fi weneen tur rek tur boobu foor na mu ne yow yàlla jéggal ma ci barke Muhammad yàlla na ko Adama foo xamee tur woowa mu ne ko dama gis ci palaati arash yi gis foo bindee sa tur gis fa bind fa turam yàlla na ko jéggal naa la moom la góor ak yàlla gu tedd ga maam Khalifa ne walaw laaka maa taabal ilaahu li aadamin wallaay ndeysaan sab daa ko doxal bu toon ak moom Baye Laye Seynek Alassane tubarkalla góor gi ne randul géej gi randul tubarkalla moom ma daal di dëkk boo ñëwee fii Cambérène tubarkalla war nga dem yoo nga xam ne dëgg tubarkalla loolu la ko tubaab bi newoon l'homme blanc c'est noir c'est en Afrique mooy Baye Laye Seynek l'homme blanc c'est noir c'est en Afrique góor goo weexoon tubarkalla mak moo ñëw fii biir Cambérène Allahu akbar masha Allah masha Allah tey ndeysaan yaa ngi bëgg a gàmmu xam nga maam Limaamu waaw ndeysaan kenn la ci biir Sénégal aka baax pourtant Maodo noonu la bëree taalibe Yoof waaye mag ñi fuñ sanc rek yàlla daf fay jagleel seen mbir day mel ni ñoom rek a fa nekk ñu nangu leen tey cër boo demee Yoof am na néeg boo xam ne nii maa ngi fa ba léegi boo bëggee ziar ko maam El Hadj maa ngi dafa daan tëju dafa def ay xalwa maam Limaamu keroog bi mu ñëwee ñu bëri yaakaar ay kéemaan la fekkoonte ay kéemaan la ak i xar baax ba tey géej gi ñëwaat na déedéet leeru yonent bi la toxalee géej gi yow géej gi damaa bëgg nga puus ndax damaa bëgg a dëkk te man maay priorité ndax wala qad karramnaa bani aadam wa amalnaahu fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kathiirin mimman xalaqnaa tafdiila
yàlla daal di ne comme teraanga doomu aadama la mooy priorité bu soxlaa ñëpp ñàkk bu jinnee bëggee da xaar ku yéeg ñàkk te leeru Muhammad ak ci biir ndax xam nga sujjóot bi malaaka yi doon sujjóotal maam aadama lu ko waral sujjóot bi du maam aadama lañ doon sujjóotal leeru Sayyidina Muhammad ci diggu maam aadama moo tax yàlla ne malaaka yi wàcc leen allahu akbar moo tax kon Maodo ne wa fii sul bi Ilyaasi tey am na lu xelu ne ci suuf loo xam ni ñu bëri xamuñ ko allahu akbar moo tax deuxième lijaasa bi buñ la laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la jot ñaareelu ijaasaam keroog bi ko màkk génnee mu ne dafay jéem a dem Taïf ndax sawarul dem ci Madina Makka lu juddoo fi la yaroo kon nag naa dem Taïf ca samay nijaay su ma àggee samay nijaay daan ma fat ndax Yasriba booba Yasriba lañ koy wax Madinatu léegi nag man sawaruma dem Madina sori na te xaw ma fa ket xaaral ma dem ci samay nijaay ndax yaakaar na nijaay dina ko dimbale ñu bindab leetar yóon bu ko Taïf daan na ngóor suus di bëgg a ñëw dafa bëri man dafa sob kenn yónni wu ko bu yàlla doon yónni ñun mag ngi lay yónni xale bu ndaw bu fekkee xaalis la bëgg bu ñëwee ngeen jox ko te dàq ko ne ko doxal nu dem yóniti balaa muy ñëw Taïf lettre bi jiitu na ko dafa agsi rek xaj yi dogaale ko ak i def ak mag ñu réew ñu xamul fu ñu jëm Maam Alaaji Maalik nee na rus naa nekk lañ ko def Taïf yëpp neen du ma ko tudd de yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaxu ba ca garab ga daal di mu wéeru nii ci garab ga daal ne yaa rabbi bu fekkee jépp woo ma rek loo ma teg baax na fekk booba tabaarkàlla garab yépp nga taq deret ñu gaañ fu nekk sang bu tedd bi mu daal di wéeru ci garab bi ne ko yaa rabbi te yonent bi nee na sama rongoñ bu waxtoon ci suuf rek àdduna tukki maa la ko wax mu téente ko ngir bañ a rongoñ yi wadd góor googu moo baax te bëri yërmande nabiyu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bil akhshabayni walakin man min karami allahu akbar nee na su samay rongoñ waddee àdduna tukki kon nag ni may def mooy naa teen samay rongoñ bañ a wadd ci kaw suuf yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla daal di yónni Jibril ne ko stage bii ñuy bëgg a defal Muhammad képp kuñ ko mas a defal wàcc nga yonent yàlla Nuux keroog bëkkal bañ ko sotee sonal ko def na fi 80 ans moom yonent yàlla Nuux amu fi lu xaw ma junni at laay wax yu manqué juróom fukk amul luur 80 taalibe yonent yàlla Nuux Maodo ko ëppi taalibe Sëñ Tuubaa ko ëppi taalibe te dunduñ fi lim fi dund en tant que am ne ab yonent yàlla dogal yàlla ne ko defal nañ stage yonent yàlla noo li mu wax dafa échec stage ba ndax daf ne yàlla duma leen dañ laa yónni tey ngaa wax ne yàlla ñi ma yónni woon bañ nañ yem fa waaye ñi ma yónni woon bañ nañ duma leen yàlla ne ko dinaa yoon duma waaye naa la dencal duma yi yonent yàlla Moussa yonent yàlla Isa non Lot kenn ku ne stage bi da nga cee échec ba ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla daal ne Jibril demal nga wax ak Muhammad boo àggee nga ne ko tey ci tey moo appoo fan ñaari montagnes yi moom la ñuy déglu dama bëgg su ko neexee ma boole ñaari montagnes yi raafale Taïf noon ñi dee fii bëri na fi ñoo xam ni Aïcha buñ sañoon seen noon yëpp dee tey yonent bi daa baaloon ay noonam bul xam noon sa noon mooy ki lay encouragé pour nga dox ku amul noon doo dem sa noon mooy ki lay marqué pour doo dugal ki lay marqué su la marqué wul kenn du la seetaan est-ce que moo tax marqué baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal ni Jibril dafa am foo juumee mu ne ko fan laa juumee mu ne ko xanaa xamoo ne ñii di ma sànni xeer di ma xiir ay xaj ñii seen ndigg yi ñoom ñooy waa Sénégal ñii ñoo ma war a tantal ëllëg ñii ñoo ma war a defal seen plateau koor war ma faa tudd Babacar Ndiaye nekk fa feggoo faak oustaz Balla léegi nag soo leen reyee ban jeex ñoom duñ ma jural ñooñu maa ngi jàkkaarloog seen ndigg yi doom yoo xam ni ñoo ma war a gëm di ma jaamu di ma tàntal di jàng sama alxuraan kon Jibril bàyyil ñu def leen neex yàlla bu ma téyelee ruux gi ma téyel ko jom ji yàlla l'essentiel bu ma jéppi rek Jibril daal ne ko xaaral ñu jox la ijaasa bi nga xam ne yow dong yaa ko ma am wa innaka la ala xuluqin azim yaa fi gën comportement bis ni ko tey yow yaay ndam li yaa fi def lu kenn defut yaa baal ñëpp moo tax maam Sëñ Tuubaa bi mu ne tëll ci réew ci géej gi dellu siwaat ñu ne ko maam Sëñ Tuubaa juróom-ñaari at def nga ko ci àll bi tubaab bi lu lay wan nañ la ko yóbbu nañ ci fuur yóbbu nañ la wiir wiiri bool nañ laa kaw nag bool nañ kaa gaynde ay waaye léegi nag yaa appauvant ñibbisi nga noonu yaa ngi nii nooy def mu ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami ala wala yàlla baalal ñëpp la yonent bi waxoon laay wax te ku doon yonent bi yaa ba wax loolu jërëjëf Sëñ Tuubaa maam Balla ba kàddu gi ñëwaat bàyyi basan baara
maam Cheikh ak Dan. maam Cheikh ak Dan góor gi demoon maa yomb. am yonent bi la ko tuddee. tubarkalla doomam yëpp Muhammad la tudd. loolu moo tax tubarkalla Cheikh naa Cheikh Saad bool doo xayaatu borom mim zaat ne man lépp lu maam tubarkalla yonent bee ma ko gën a. loolu moo tax. tubarkàlla bu koor daal di jotee comme que ñun gisuñu ko bëgg nañ ko mais am na ay leer yu ñu fi bàyyil dañuy dem fee si Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif. waaw Cheikh na Tidiane yi de mooy daj dëpp gi daal ndeysaan waaw kooku moom sawaay mooy daj dëpp gi boo demee Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu nga xam ne moom tariqa bi moom mosu ko caaxaanee maa la ko wax xoolal mu ngoog mu ngoog Serigne Babacar Sy l'homme au sourire légendaire l'homme qui n'a jamais troqué son mandataire mais kooku moom booba dama koy tekki ci olof dégg nga xoolal Serigne Babacar Sy dafa jël Cheikh na Tidiane yi takkal ko garaat yëpp ba mu des ñaari garaat xam nga yan ñaari garaat la takkalu Cheikh mooy mën a ko Cheikh yàlla la wala mu ne ko Cheikh yonantu la waaye lu dul ñaari garaat yi Serigne Babacar Sy takkal na ko Cheikh na Tidiane moo tax mu ne ko yaa xutubu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wasaru yaa muntaha amali billaahi yaay xawar wallaay ndeysaan yaa xul bu yaa waaw dégg nga wax ji lii de Serigne Babacar Sy la de xoolal Cheikh na Tidiane yi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yi dafa am benn waay bu ko mos a romb war gilam dafa gént romb Cheikh Abdou Khadir Jeylaani war gilam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani na ko sami'na bi rajulin zahara fi abi shamkhun wallaay ndeysaan yuqaalu lahu sayyidi Ahmad Tidiane cay man huwa minkum ndeysaan mu ne ko waa dégg nañ benn waay fii ci abi shamkhun turam ñi ngi koy wooyee Cheikh na Ahmad Tidiane mu ne ko kan la ci yéen góor yàlla yi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani laa wax de Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ne ko kooka mooy ki nga xam ne ñun mboolem wuli yàlla yi ci ron keppaaram dañuy kerloo cay te Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moom la ñuy tuddee sultaanul awliya yi maam Sëñ Tuubaa tuddee na ko doom moom Cheikh Mbacke waaw Sëñ Tuubaa waaw Cheikh na Tidiane Chérif la ko tuddee macha allah ah kon mu mel ni li ñuy wax li dugg ci nag wi waaye kii di jëm bu tedd yéen di bee toll noonu sallallahu alayhi wa sallam dëgg xajul sax wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan surtout loo xam ne une heure de temps la si benn plateau dëgg moo gën ñëpp ndeysaan suñu borom nag day wax ni boo may ñaan te toftaloo ko si amaana la nga may ñaan duma la ko may boo xamane toog yàlla ba mu def ko si leen benn noonu noddukat ku ne allahu akbar laa ilaha illallah muhammad rasulullah ku ko ci boole sa noddu du wér booy li xaamate boole waxu du wér booy julli te waxu du wér booy takkam saytu boole waxu du wér looy def te boole waxu du wér xorom ci jën jërëjëf xaaj Babacar jërëjëf xaaj Balla tubarkalla ñun bëgg nañ kontaan nañ yaakaar naa ni nag plateau bii wax dëgg neex yàlla neewu ma ni plateau yëpp neexul mais bii daf see gën bii daf see gën a spécial ndax tubarkalla mooy da ngeen a laal koo xam ne laal yokku la amul laal dellu ginnaaw wax dëgg neex yàlla ndax ñëpp a ko bëgg tubarkalla moo bëgg ñëpp ko bëgg waaye suñu borom dafa ne lu ma waay sàkkal ak lu ma sàkk tubarkalla doomu aadama ma si gënal te doomu aadama leeram dañ koo bindee si leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu def tàkkoo bu dul tàkk di ko sas bu suba jàmm bu dul tàggoo mooy xanaa ñaan yàlla comme yonent bi la lépp ñu delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yowmal xayaamee yonent bi mën ñoo pale del ndax moom yàlla moo ne ko wadduha wa layli iza saja maa waddaxka rabbuka maa xala dina ko bàyyiwuma la fàttewuma la teguma ne la tege faale naa la loo gis nattu la damaa bëgg rek bu ëllëgee nga matee ko kon lu yonent boobu yàlla na ko teguma la wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda bis dana ñëw danaa la jox ba nga xam ne jox naa kon nag ñi ngi ñaan bu jox googa jotee tabaarkàlla te ku gis àdduna bi xam ne jox na ko xam nga lu gën a neex xam nga ñi ngi tiituroo yonent yàlla Suleymaan naan da daan war ngelaw la daan war moom ab yonent taalibe Muhammad ñooy war ngelaw oto mu pën yi amul ngelaw du dem avion ngelaw li yonent doon tiituroo taalibe Muhammad moo koy foye
ba beneen yoon comme yonent bi la yonent bi rek soxna Astu Mbàkke wallaay bis bu nekk mu laaj nuyul ma bu baax a ñu ngi baax koy jaar bu baax acca xaj Balla tabarkàlla tubarkalla xam-xam bi seen sëñ Balla kontaan nañ ci yow bu baax waaw macha allah sëñ Babacar yow yaa ma yëngal yaa ma pikiir waaw loolu la Seydina Mouhamed moo mel noonu samedi nag tubarkalla yaa ngi woo gaa yi waaw samedi waaw tabarakallah soxna Aïcha maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp di woo ñëpp rek samedi tabarakallah suñu conférence bi waaw mu ngi am fii ci en face rek kenkaari Malick Diagne incha allah bu ko defee ñu ngi ci woo ñëpp rek waaw kenkaari la grand waaw incha allah bu ko defee daal maa ngi ci woo ñëpp tabarakallah di woo waa Kër Mbay Fall di woo waa adduna bi yëpp daal xam naa ne yéen kenn du leen fa jiitu maa nga fa waaw incha allah bu soobee yàlla kon sama tagalang sa kaw di maal ko waaw kon mu ngoog incha allah yàlla jërëjëf xaj Balla Dia xam-xam bi seen na macha allah tey ñëpp dégg nañ sama di def tax ko bu jàppale ko suba jàmm dama bëgg sama xol daa fees xam naa li may wax du bari ndeysaan di leen jox dig dag jee rek si benn plateau incha allah incha allah rabbi aca Serigne Thiam Babel kon yëpp ko di waratal wallaay même man sax wallaay kon yëpp neex ndeysaan moo tax duñ mën a wax daal duñ mën a wax lu bari di leen jox rendez-vous suba rek jërëjëf seen plateau koor la woon fii si biir BNTV Sénégal suba nag tubarkal li képp kuy voté na nga voté si jàmm ak salaam dem ñibbiwaat sa kër candidat yi nag le meilleur gagne bu kenn xuloo bu kenn xeex nañ ko def si jàmm ak salaam xam ne réew mi réewum Cheikh Ahmadou Bamba la réewum Alaaji Malick la réewum Boukounta Ndiassane la réewum Maam Limaamu Laay la jàmm rek moo fi war a mën a xaj te jàmm rek lañ fi xajal bu sooba yàlla saa su ne nag la ma leen ko waxee ki ma solo la jarul natable Serigne Saliou Ndiaye borom jurul couture waaye nag tubarkàlla kanam gi bu yànjee Khady Gueye mu Serigne Saliou la tubarkàlla ma nga Pikine di gën baax loolu bari valeur te mën li muy def ba subaak jàmm si beneen plateau koor si biir BNTV Sénégal